alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. delsiwaat nañu ci sunu darsu tafsiru ayatil ahkam gi nga xam ni ñu ngi koy amale fii ci aaliya ci daaray Cheikhul Xadim. dars bi paase yàlla dogaloon ñu taxawoon ci benn muqaddima njiitlaay goo xam ni dañ ko defoon tam waaju ci tafsir ci boppam naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngale, naka la ko saxaaba yi daan jàngeek naka lañ ko daan jàngale, naka noonu daara yi nga xam ni daaray tafsir yu amoon la ci jamonoy saxaaba yi yépp rekk ak ña sosoon daara yooyu ak ña nga xam ni ñoo génnoon ci daara yooyu. tey nag insha allah danañu tàmbali li nga xam ni mooy tafsiru suuratul fatiha, waaye comme ni ñu ko xamee jubluwaay ci tafsir bi doonul tafsir alquran yépp, waaye jukki ay aaya yi nga xam ni mbooleem fuqahaawu yi ci lañu sukkandikoo boole kook xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mën a fonde seeni madhab. kon aaya yooyu ñu tuddee ayatul ahkam te ñu ne am na ñu ne téeméeri aaya la ak juróom fukk, am na ñu ne ñaar téeméeri aaya la, am na ñu ne ñeenti téeméeri aaya la ak lu teg, am na ñu ne juróomi téeméeri aaya la, am na ñu ne juróom ñetti téeméeri aaya la ak fanweer. aaya yooyu insha allah mooy yi ñu soxal ci duruus yi ci weeru koor gi pour ñu gaaral ko mu daarasa ko ak sunuy mbokki taalibe. suratul fatiha nag amaana mooy doon benn saar boo xam ni ci duruus yi dinañ ko jàng moom yépp dale ko ci fa mu doore ba saar ba jeex, waaye yeneen ya ca des yépp ay aaya la yu ñuy jukki ci biir alquran dale ko ci suratul baqara ba ci suratul naas yi ay jukkat lay doon. amaana sax danaa ñu romb ay saar yu bare bari ci alquran yoo xam ne duñ ci sax jaar, duñ ca laal benn aaya, ndax day fekk ni daa doon saar woo xam ni wala saar yoo xam ni amu ca yenn aaya yoo xam ni day aju ci al ahkaam ash-shar'iyya. kon suratul fatiha te ñu gën ko xam ci ummul qur'an saar la boo xam ni bu ñu ko doon firi dañu naan bismillahi maa ngi tàmbale sama njàng mi ci turu yàlla. lépp loo xam ni yaa ngi koy def bismillahi rahmaani rahim ja nga cay wax bismillahi ja ca loola lay aju. kon bismillahi maa ngi tàmbalee sama njàng mi ci turu yàlla arrahmaani moom mi xéewal ay jaamam ci àdduna, arrahimi te muy xéewal wala te muy musal te muy yërëm ay jaamam it ci àllaaxira. loola benn pirin la ci piri ya ñuy firee basmala. ku mel ni ibnu abbas moom daan na wax ni bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee, arrahmaani moom mi nga xam ni moo melowoo yërmande, arrahimi moom mi nga xam ni mooy yërëme ci yërmandeem googu. moom ndax nee na
arrahmaani melokaanu yàlla la ci boppam goo xam ni du jalgati mooy ni du jéggi di dem ci keneen moo tax mëneesu la wax arrahmaanu bihim waaye rahim melokaanam la woo xam ni mooy jéggi jëm ci ay mbindeefam moo tax mu daa firee arrahmaani moom yàlla mooy buur bi nga xam ni moo melo woo yërmande melokaanu jëmmam jooju mooy rahmaan waaye jëfam ja aju ci melokaanam wa mooy arrahim noonu la ko Ibnu Abbas daa firi ndax boo xoolee arrahmaan yi turu yàlla yi la ñuy bari yépp moom ak Allahu rek ñoo ci doon wéeruwaay yeneen tur yépp dañuy ñëw wéeru ci Allah wala ñu wéeru ci arrahmaan ndax ci misaal Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum bari na yàlla yëkkatee wax ci turu Allahu ñëw na it ay yoon mu yëkkatee jumla ci turu arrahmaan comme arrahmaanu ala al arshi istawa arrahmaanu fas'al bihi xabira arrahmaanu allama alquran yooye yëpp day wane ni arrahmaanu tur la woo xam ni dafa taqoog yàlla comme ni arrahim taqoog comme ni allahu taqoog yàlla moo tax muy wax feneen ne qul idu llaha aw idu arrahmana ayyamma tad'u fa lahu l asmaul husna kon ñaari tur yooyu ñooy tur yi gën a taxaw ci turi sunu borom subhanahu wa taala bu ñu xoolee yeneen tur yi day ñëw doon sifa ca tur wa ko jiitu waaye du ñu taxaw ñoom ci seen bopp benn yoon asmaullahil husna xoolal yépp amul fenn fu yàlla yëkkatee ci alquran lenn lu dut allah wala arrahman amma yeneen tur yi day ñëw mu melale ko allah wala mu melale ko arrahman allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus salaamu almumin yooye yëpp dañuy delluwaat ci allah arrahman dara dana mën a dellu ci moom waaye yii du ñuy faral di doon umda ci jumla du ñuy faral di doon mubtada ci jumla mooy dañuy ñëw rek doon sifa di melal la ko jiitu woon kon arrahman comme ni ko Ibnu Abbas waxee mooy yàlla mooy buur bi nga xam ni moo melowoo yërmande arrahim moom mooy kii yërëme ci meloka ci yërmandeem googu ndax ku amulu melo mënuloo am jëf joo xam ni dafay dellu ci melo woowa boo gisee koo xam ni melokaanam dox la kookaay mën a dox waaye ku melo woowul dox kenn du ko melal ne doxkat la ku mën a jëf la ñuy askane jëf mën na def loo xam dañ naan jëfam la waaye lu dul jëf kenn du askane ci moom jëf kon yàlla mooy arrahman naka noonu ci rahmaanam googu ci lay yërëme moo tax mu ñëw ci alquran wa kaana bil muminina rahima waaye ñëwul ci alquran wa kaana bil muminina rahmana ndax lii melokaan la wu taqoog jëmmam ji subhanahu wa taala alhamdu mooy xeeti cant ay cant nag dañoo bari comme ni ko mag ñi di jàngalee cant gu jóge ci yàlla dellu ci boppam ak gu jóge ci yàlla dem ci nit wala jëm ci mbindeef ak gu jóge ci mbindeef jëm ci yàlla ak gu jóge ci mbindeef dellu ci mbindeef ni moom yooye yëpp boo ko boolee sunu borom moo ko moom yooye la dëxëñ ci al googu moo tax ñu ne al listigraaqiya la al istigraaqiya dafa labal mbooleem xeeti cant ba pare taxsiis ko yàlla mooy ñëw ci laamu taxsiis googu nekk ci lillaahi kon xeeti cant yépp di ñeenti cant yooyu wala xeeti cant di cant yi nga xam ni dafay aju ci jamono ak cant yi nga xam ni dafay aju ci barab ndax ñaari barab rek am mooy asamaan ak suuf te yàlla moom sant ci asamaan moom sant ci suuf lahul hamdu fi samawati wal ard kon ñaari cant yooyu moo ko moom waaye it moom ñaari jamono ñoo am àdduna ak alaaxira wa lahul hamdu fil ula wal aaxira moom cant yëpp
kon ñeenti cant yooye ñu njëkk a wax ak ñeenti cant yii yépp sunu borom moo ko moom kon moom rek mooy ki ñu war a sant moo tax mu ne alhamdu xeeti cant yépp lillaahi yuy sax la di ñeel yàlla kon laam googu la ñuy tudde ci balaaxa laamul ixtisaas mooy laamuk jagleel mooy sant yépp dañ koo jagleele yàlla subhaanahu wa taala moo tax waykat wa di la wax ni wa huwa alxamidu ca ba muy way asmaullahi alxusna ne wa huwa alxamidu fa kullu xamdin fi lwara aw kaana mafruudan mada al azmaani mala al wujuda jamiahu wa nadirahu min gayri ma addin wala xusbaani huwa ahluhu subhanahu wa bihamdihi kullu lmahamidi wasfu dil ihsaani nee na yàlla moom cant mbooleem xeeti cant yi am ci nekkiteef yi yàlla rek moo ko jagoo bépp cant wu sosu wu balle ci nekkiteef yi wala sant gu ak mbindeefu waroon a sant te santu ko lépp luy sant rek gu am ak gu waroon a am te amut lépp boo ko boolee suñ borom rek a ko yayoo moom rek moo ko moom ndax moom rek a jëf moom rek a bind kon moom rek la ñu war a sant kon alhamdulillahi xeeti cant yëpp ñeel na yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ni mooy borom mbindeef yëpp te bu ñu la nee al aalam mooy kudul yàlla lu dul yàlla aalam nga immaa nga dugg ci aalamul arwaax wala nga dugg ci aalamu al bashar wala nga dugg ci aalamu tuyóor waaye lu dul yàlla rek dugg nga ci baatu al aalam kon al aalamin mooy mbindeef yëpp yàlla mooy ki leen moom arrahmaani rahim maliki wala maliki yawmi diin loo ca wax rek am njàngin la maliki yawmi diin mooy buuru bis penc bis ba nga xam ni bisu fayontoo la bis bi nga xam ni bisu xisaab la sunu boroom mooy buuru bis boobu ñi jànge maliki nag mooy boroom mooy ki moom bis penc ñaar yooyu yëpp ñëw na ci qiraa yoo xam ne qiraa mutawaatira la waaye boroom xam-xam yi wuute ci ñaar yooyu gan moo gën a jotale am na ñu ne maliki moo gën a jotale lool maliki ndax moo gën a yaatu maliki ñu ne kullu malikin malikun wa laysa kullu malikin malikan bépp buur doon nga buur yilif lu bari waaye am na loo xam ni yaa ko moomal sa bopp kon ku doon buur rek aji moom nga waaye duut ni ku moom rek buur nga ndax ku ne ci ñun am na loo moom ak lu mu tuuti tuuti duut ni ku moom rek buur nga waaye buur bu nekk moom na moo tax ñu ne maliki moo gën a jotale li nga xam ni mooy maliki ci anam googu waaye ñi ne it maliki moo gën a jotale ñoom nee nañu na am dëgg la maliki moo gën a yaatu waaye sañ-sañ bi aji moom ji sañ ci la mu moom buur sañu ko ci li mu yilif ndax sa mbaxane mi yaa ko moom bu la neexee maye ko bu la neexee jaay ko lu la neex def ci waaye buuru réew mi sañ ta jaay réew mi sañ ta maye réew mi kon sañ-sañu aji moom moo ëpp ca la mu moom sañ-sañu aji moom ca la mu moom moo ëpp sañ-sañu buur ca la mu yilif nee nañ kon ci wàllu woowu maaliki moo gën a jotale moo gën a dëgër waaye lépp rek alquran la sunu boroom a ko wax noo déggee rek dëgg-dëgg maanaa la yoo xam ni maanaa yu rafet la yoo xam ni boroom xam-xam yi génn nañ ko ci balaaxaatul quran kon maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin mooy buuru bis penc wala mooy ki moom bis penc mu dellu wax bis penc nag comme ni ñu ko xamee mooy bis bi yàlla di xisaab jaamam yépp teg ci mu ne iyaaka yow yàlla dong na'budu la ñuy jaamu wa iyaaka yow yàlla dong nasta'iinu ci yow la ñuy dimbandikoo ci jaamu gañ lay jaamu ndax nit dana bëgg a tegu ciw njub te du ko man waaye yàlla daf ñu sant ñu jaamu ko jaamu ga mu ñu sant ñu jaamu ko duñ ko mën a defee na mu ko bëggee lu dut ñu def ñu caa dimbali moo tax mu boole ñaari aaya yooyu ne iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin yow yàlla rek la ñuy jaamu waaye yow ci yow rek la ñuy dimbandikoo kon jaamu yàlla nag
baat la boo xam ni la muy wone rek mooy li la yàlla sant def ko ci jaamu yàlla la bokk la mu la tere ba ko ci jaamu yàlla la bokk na mu bëgg rek na mu bëggee nga mele noona rek nga mel noona loola ci jaamu yàlla la bokk ndax comme ni ñu ko xamee jullit la muy tekki di baatu muslim mooy ki jébbal boppam yàlla ki jébbal boppam yàlla nag amut choix ci dara amut sañ-sañ ci dara sañuta bëggal boppam dara sañuta bañal boppam dara sañuta demal boppam fenn sañuta doxe nenn nudut ni ka mu jébbal boppam ci moom noona la bëgge mu doxalee ko ci mbiram yépp nag ndax loola mooy baatu jébbalu jébbal sa bopp yàlla te kooku mooy al muslim boobu amut tànn ci dara lépp rek da ciy tegu ca naka la ka sunu borom tànnal wa rabbuka yaxluqu maa yashaa'u wa yaxtaar yàlla nee na moom moo bind lu ko neex moom rek a sañ a tànn it nag kenn sañ ta tànn dara looloo tax mu tekki ni maa kaana lahumul xiyar amut kenn ku sañ a tànn man yàlla maa bind man rek it maay tànn te kenn sañu tànn olof da koy wax lu bari bu ñu ko doon jëfee ci sunu mbir yépp laa shakka ni kenn du ñu gën a am tawfiq ci suñu digganteeg sunu borom te mooy olof day faral di wax ni ku la abali bët fa ko neex ngay xool ki la sàkkali bët nag ndax waroo xool fi mu bëgg nga xool fa ki la sàkkali bët fa mu wala xool loo rek nga war a xool waroo xool fenn moo tax mu ne la wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin ki la abali ki la sàkkali tànk fa mu bëgg nga dem nga war a dem fu mu bëggut nga dem fa waroo faa dem na mu bëgg nga doxe ni nga war a doxe wa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibaala tuula ki la sàkkali nopp it la mu bëgg nga déglu ko rek nga war a déglu la mu bëgg nga dégg ko nga war a dégg waruloo wutal sa bopp looy dégg looy déglu kala sàkkal biir sàkkal la nga cay def war nga fexe ba tënku ca la mu bëgg nga def ko ca nga ko cay def lu mu bëggut ne bu ko ca def it bu ko ca def kon loola mooy tekki ni jullit moom na yàlla bëgg nga mel ko feeg yaa ngi koy mel yaa ngi ci njaamu yàlla waaye na mu bëgg nga mel na mu bëggut nga mel alxalaalu wal xaraam kon suuratul fatiha tudde ko umul kitaab day indi ishkaal ak lënt diggante loola yàlla jublu ci umul kitaab ca suuratul ali imran ak diggante fatiha moo tax xasan ne sib nañu nga tudde suuratul fatiha umul kitaab ibnu sirin ak anas ibnu malik ñoom nee nañu sib nañu it nga tudde fatiha ummul kitaab ndax ummul kitaab turu lawxul mahfuuz la comme ni sunu borom waxee wa innahu fi ummil kitaab turu lawxul mahfuuz la kon ngir daw ishkaaliya googu tax na kenn warta tudde fatiha ummul kitaab waaye la gën a wér mooy ni dagan na nga tudde fatiha ummul kitaab ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tudde woon ummul kitaab bokk na ci turi suuratil fatiha ummul qur'an dees na ko tudde it fatiha tirmisi solo na jële ci abu hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alhamdulillahi ummul qur'an wa ummul kitaabi wa sab'ul mathani mu ne yonent bi nee na alhamdulillahi mooy suratul fatiha moo tudd ummul qur'an waaye it moo tudd ummul kitaab waaye moo dellu tudd as-sab'ul mathani te xadis la boo xam ne xadis bu wér la ba tey ñëw na ci Buxaari ne summiyat ummul kitaab li annahu yubtada'u bi kitaabatiha fil mushaf wa yubda'u bi qiraatiha fi salaa mu solo ci ay aasaar yu bëree bëri yoo xam ne dafay wane ni saxaaba yi daan nañu tudde suratul fatiha ummul kitaab bokk na ci ay turam te muy juróom-benneelu turam as-sab'ul mathani as-sab'u al-mathani li tax ñu tudde ko noonu mooy li annaha tuthanna fi kulli rakaa ndax kuy julli rakaa bu ne laa budda nga jàng ci suratul fatiha yu sanna mooy yaani yu karrar das koy takraar saa yu ne mooy juróom-ñaari aaya ya ñuy takraar ci alquran ndax des koy jullee bis bu ne des koy jàng alal aqal fukki yoon ak juróom-ñaar moo tax ñu tudde ko as-sab'ul mathani
kon sab'ul mathani bokk na ci turi suratul fatiha bokk na ci ba tey turi al-fatiha turu suratul fatiha te mooy juróom-ñaareel ba mooy alquranul azim fatiha des na ko tudde alquranul azim li tax ñu tudde ko noonu ndax dafa làmboo mbooleem xeeti xam-xam yi nekk ci alquran làmboo na tawxiid làmboo na al amru wa nahyi làmboo na it qisasul anbiya looloo tax ñu tudde ko alquran al azim ndax mboolem magazi yi ñëw ci alquran mboolem maani yi ñëw ci alquran suratul fatiha tënk na ko moo tax mu jaadu ñu tudde ko alquran al azim comme ni mu ñëwee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñetteeli turu fatiha mooy suratu shifa fatiha des na ko tudde suratu shifa ndax Daarimi moo soloo jële ci Abu Saïd al-Xudri mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fatihatul kitaabi shifaun min kulli sum nee na fatiha mën naa faj saafara la ci tooke gu ne moom suratul fatiha ngir loolu tax na boroom xam-xam ya daan ko tuddee suratu shifa bokk na ci turi suratul fatiha ba tey ne dees na ko tudde suratul ruqya loola sax na ci xadiisu Abu Saïd al-Xudri mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam qaala li rajuli alladi raqa sayid al xay maa adraka annaha ruqya ba waaja fajee benn buur ci gox ba mu nekkoon ca jaan ju ko màttoon wala jiit ju ko fettoon mu mocce ko suratul fatiha mu dal di sedd ca saasa ba ñu ko nettalee yonent bi dafa muuñ ne ko ku la wax ni fatiha moccukaay la kon looloo tax ñu tudde saar bii ne suratul ruqya saaruk mocc la bokk na ci ay turam te mooy fukkeelu turam mooy ñi dees na tudde suratul fatiha suratul asaas mooy saaruk fondement ndax lan dafa am waa ju mës a ñëw ci Aamir ibnu Shurahil ash-Sha'bi ne ko man day sama wet day metti mettit goo xam ni façon fajin gu nekk fajoo naa ko Aamir ibnu Shurahil ash-Sha'bi ne ko alayka bi asaasil qur'ani fatihatil kitab saxal di ko mocce li nga xam ne mooy fondement wu alquran te mooy fatihatul kitab ndax nag sami'tu ibna abbasin yaqulu li kulli shay'in asaasun wa asaasu dunya makka li annaha minha duxiyat wa asaasul kutubi alquran wa asaasul qurani alfatiha fa ida atalalta aw ishtakayta fa alayka bilfatihati tushfa mu ne ibnu abbas dafa wax ni moom Aamir ibnu Shurahil ash-Sha'bi mu ne damaa dégg ibnu abbas di wax ni lu ne ci àdduna am na fondement wuk àdduna fondement wuk suuf si mooy màkka ndax ci màkka la ñu lemmarcee suuf si wa asaasul kutubil quran alquran it mooy fondement wu téere yi yàlla ma sa wàccee yépp alquran it suratul fatiha mooy fondement am kon saa yoo ràggee wala nga tawat dara booya boo rek nga mocce ko suratul fatiha bu boobaa incha allah da nga amuk saafara bokk na ci turi suratul fatiha ba tey des na ko tudde suratul waafiya Sufyaan ibnu Uyayna nee na li annaha la tatanassafu wala taxtamilu l ixtizaal li tax ñu tudde ko suratul waafiya mooy saar bu ñuy motal bi nga xam ni mënoo ko jàng lu dut ni da nga koy motal mën ngaa jàng suratul fatiha teg ci benn aaya wala alquran mën nga ci jàng ñaari aaya ñetti aaya ci lu la neex waaye suratul fatiha boo koy jàng da ngay jàng lépp boo ci jëloon benn aaya wala ñaar jàng ko boobaa du motub julli du mot julli te njàng ma it njàng mu manqué la kon suratul fatiha des na ko tuddee suuratul waafiya te mooy saar wi nga xam ni des koy jàng wu mat sëkk kenn du ca wàññi dara kenn du ca jukki dara di ko jàng bokk na ci ay turam te mooy fukkeelu turuwaak ñaar nga xam ne mooy turu mujj ba it mooy des na ko tudde suuratul kaafiya Yaxya ibnu Abi Kusayr nee na li annaha takfi an siwaaha wala yakfi siwaaha anha saar la woo xam ni mën naa taxawee palaasu saar wu ne waaye benn saar mënut a taxawee palaasam loolu julli rek misaal la ci boo jàngee fatiha ci julli jànguloo saar teg ca bu boobaa julli ga mën naa wér wala julli ga mën nañ koo réparé waaye boo ko teyee jànguloo fatiha ca julli ga wala nga juum ñàkk caa jàng fatiha julli googu moom munta baax julli googu dafay dal di yàqu ca saasa kon mooy saar woo xam ni takfi an gayriha wala yakfi anha gayruha moo tax ñu nañ koy tudde suratul kaafiya
kon yii mooy yi aju ci turi suuratul fatiha yi mu am te mu doon fukki tur ak ñaar wu ca ne boroom xam-xam yi indil nañ ci dalil yii jóge ci alquran yii jóge ci sunna yonent bi yii jóge ci waxi saxaaba yi ci ne fatiha amee woon na tur yi bu ñu jógee ci loolu ñu dal ci li nga xam ne mooy basmala wala ñu dal ci li nga xam ne mooy istiaada ak basmala istiaada mooy wax audu billahi min asheytaani rajim ci istiaada nag boroom xam-xam yi indi nañ ci lu ëpp ñaar fukki masala waaye dañ cay tànn rek juróomi masala yi nga xam ne moo ci gën a fés gën ca am solo gën ca aju ci fiq te masala mu njëkk ma mooy lu aju ci àttey istiaada yàlla subhanahu wa taala dafa digle ci alquran ne kuy jàng alquran na nga muslu ci seytaane inda awali kulli qiraa kuy jàng na nga jàng alquran na nga muslu ci seytaane moo tax mu ne fa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min asheytaani rajim la mu namm nag ca booy jàng alquran boo jàngee alquran aaya bi noonu la tëdde boo jàngee alquran na nga muslu ci seytaane waaye la mu ca namm mooy boo nammee jàng alquran ndax dafa dugal maadi ci palaasu almustaqbal fa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min asheytaani rajim mooy boo bëggee jàng alquran boo nammee jàng alquran na nga muslu ci seytaane loola la jublu waaye jubluwul comme ni ko zahiri yay waxe Daawud ibn Ali zahiri nee nañu kuy jàng alquran waroo muslu lu dut boo jàngee ba jeexal ci ngay doog a wax a'uudu billahi min asheytaani rajim am na sax ñu gën a dem fu gën a sori foofu ñu ne même julli boo jullee ba pare ci ngay muslu ci seytaane am na ay madahib yu wax loolu kon loolu mooy masala mi njëkk ci te aju ci wàllu istiaada mooy ni ndigal la lu jóge ci yàlla ci wax ni kuy jàng alquran sunu borom digal na la nga muslu ci seytaane balaa ngay jàng alquran danañu ñëw nag bu fekkee ni ci julli la lay aju ci atte woowa ñaareelu masala mi te aju ci istiaada mooy ndigal lii sunu borom joxe ji mu digle ci ni booy jàng alquran na nga muslu ci seytaane ndigal loolu ndax ndigal la loo xam ni yadullu ala al wujub wala ndigal la loo xam ni yadullu ala nadb jumhurul ulama la ëpp ci borom xam-xam yi nee nañu ndigal loola ñëw ci istiaada la laysa yadullu ala al wujub du ndigal loo xam ni ngir war la ngir ni dafa war wala dañ la caa forcé waaye dañ koo sopp dañoo sunnaal ci kuy jàng alquran nga muslu ci seytaane nga ne a'udhu billahi min asheytaani rajim saa yooy jàng waaye nag bi charte jàng googu bañ a nekk ci biir julli bu fekkee ni ci biir julli la soppuñu ci yow nga wax a'udhu billahi min asheytaani rajim wala siyama bu fekkee ni da ngay askanoo ci ngiru imam Malik waaye bu dee julli la nag bu fekkee ni Ata ibnu Abi Rabah tudd nañ fi turam barki démb mu bokkoon ci taalibe yi ibnu Abbas yi gannaaw ibnu Abbas sax moo wuutu ibnu Abbas ca daara ja ca Makka nekkoon mufti Makka moom nee na bu dee ci julli la ba tey al istiaadatu waajiba a'uudu billahi min asheytaani rajim farata la nga muslu ci yàlla ci seytaane bu fekkee ni yaa ngi julli ibnu Sirin it ak Ibrahima an-Naxa'i ak borom xam-xam yu bari daan nañu muslu ci seytaane naan a'uudu billahi min asheytaani rajim bu ñu masaa dugg ci julli boolaan ka laajaan dañuy wax ni ndax yàlla ñu ko digal Abu Hanifa ak Shafii it ñoom it ci julli nee nañu sopp nañu nga muslu ci seytaane ci rakka bu njëkk bi rek ndax boo xasee dugg ci julli la ngay jàng ci rakk bu njëkk bi ak ñaareel rakk bi ba ci ñeenteel rakk bi daa mel ni mel na njàng mi la moo tax benn yoon istiaada doy na la sëkk waaye nag imaam Malik moom nee na soppuñu ngay muslu ci seytaane ci booy julli bal dañ koo sib sax nag surtout bu fekkee ni julli farata la bu fekkee nag qiyaamu ramadan la naafila taraawix wala naafila gudul naafilay weeru koor bu boobaa Malik sopp na booy julli nga muslu ci seytaane amma bu fekkee ni da ngay julli farata Malik nee na sib nañu nga wax a'uudu billahi min asheytaani rajim dalilam ci loolu mooy naña nettali julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la ñuy nettali mooy ni dadaa ubbee julli njàngum fatiha te a'uudu billahi min asheytaani rajim bokkul ci fatiha
ci biir fatiha ba it alhamdulillahi rabbil alamin la daa ubbee julli ga kon loola day wane ni yonent bi daawul istiaada ci bu daa julli farata ñetteelu masala mi aju ci wàllu istiaada mooy ni boroom xam-xam yépp ci lislaam dëppoo nañu ni attaawudu laysa min alquran aoudu billahi min alcheytaani irrajim bokkul ci alquran aoudu billahi min alcheytaani irrajim ja ngay wax ci booy jàng fatiha wala ja ngay wax ci booy tàmbali am njàng bokkul ci alquran aoudu billahi min alcheytaani irrajim nag mooy siixa bi ca gën a wér aoudu billahi samii alalim min alcheytaani irrajim ñëw na aoudu billahi samii alalim min alcheytaani irrajim min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi ñëw na waaye siixa bi gën a wér mooy aoudu billahi min alcheytaani irrajim loola la koy wane mooy ibnu mas'ud dafa mas di jàng alquran ne aoudu billahi samii alalim min alcheytaani irrajim nee na fa qaala li nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yabna ummi abd aoudu billahi min alcheytaani irrajim hakada aqra'ani jibrilu an illawxi almahfuudi an alqalam mu ne ko yow abdullah ibnu mas'ud waxal aoudu billahi min alcheytaani irrajim ndax jibril ba may sa nañuy istiaada aoudu billahi min alcheytaani irrajim la ma wax nii la ko jële ci lawxul mahfuud nii it la ko xalima ga binde ci lawxul mahfuud ñeenteelu masala mi aju ci istiaada abu laysi samarqandi dafa wax jële ci yenn ci mufassiruun yi nee nañu ñoom at taawudu fardun muslu ci seytaane ci booy jàng alquran nee nañu farata la kii jàng nag alquran boo fàttee istiaada boo fàttee muslu nga fàttali ko ci sa biirub jukki da nga war a dagg jukki ba tàmbaliwaat la nga doon jàng da nga war a dagg jukki ba istiaada tàmbaliwaat la nga doon jàng ñooñu loolu abu laysi samarqandi moo ko wax jële ko ci baadul mufassirin waaye am na boroom xam-xam yoo xam ni wuute nañu ak ñoom ndax ñoom nee nañu dafay muslu rek boo fàttee istiaada fàttali ko ci biir jukki gi waxal rek aoudu billahi min asheytaani rajim jarut ngay delluwaat gannaaw continuer wéyal ca fa nga yemoon waa xijaaz ak waa iraq yëpp wax ju jëkk ja la ñu wax mooy ni boo fàttee da ngay baamuwaat waaye waa Shaam ak waa Misra yëpp ñoom it la ñu waxoon mooy ni jarut baamuwaat waaye da ngay istiaada rek dal di wéy boo demee ci Zahraawi moom nee na aoudu billahi min asheytaani rajim yàllaa ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte bokkul ci alquran waaye nag du farata ñuy muslu ci seytaane ci bu ñuy jàng du farata ñuy muslu ci seytaane ci bu ñuy julli waaye dañ koo sopp rek ci soo xamee ne ñu ngi jàng alquran lu dut ni dañoo nekk ci julli bu boobaa soppuñu ko ci julli ga juróomeelu masala bi te mooy masala mu mujj tey aju ci istiaada mooy masala moo xam ni wax joo xam ni daawud ibnu ali az-zahiri moo ko waxoon moom dafa bokk ci mazhab bi naan mazhabu zahiriya mazhab la boo xam ne amoon na ay jamono bari woon na ñu ca nekkoon waaye jamono yi dafa mel ni amatut ñoo xam ne ñooy askanoo ci mazhab boobu daa bokk ci mazahibi ahli sunna waaye kenn askanoo ci daanaka moom daawud az-zahiri wax na ni al istiaadatu takunu baada al qiraa istiaada moom dees ko war a def boo jàngee alquran ba pare mooy li ñu junjoon sànq ci njëlbeenu dars bi mu ne istiaada boo jàngee alquran ba pare ci nga koy def Abu Bakr ibn al-Arabi teg ci ni intaha al ayyu bi qawmin ila an qaalu ida faraga al qaari'u min qiraati al quran yastaidu billahi min alcheytaani rajim mu ne ñàkk a dégg wax ak ñàkk a wérug dégg-dégg am na ci ñoo xam ni loolaa leen yóbbee ba ñu dégge déggin woo xam ne déggin wu sofaanoog li wér la ba naan ki jàng bu jàngee ba pare lay doog a wax audu billahi min asheytaani rajim kon ñoom xamuñu ni yàlla di waxe ci alquran xamuñu la yonent bi jàngale loola ak dotom la ci ñoom loola ak tëju la ci ñoom ci ñàkk dégg ba xamuñu na yàlla di waxe xamuñu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxe ba tax ñu ne boo jàngee ba pare ngay istiaada ibnul arabi nag dafa amoon problème ak waa zahiriya yi ndax jamonoom ay zahiriya ñu ngi amoon booba mazhab bi jeexagut mazhab bi raafagut booba baayam bi ko jur sax ci mazhab boobu la bokkoon moom ibnul arabi waaye moom daf leen bañ a bañ def leen i noon yoo xam ni lu nekk la leen di yekk ci ay téeréem lu ne da leen ko yekk ci ay téeréem
amul ak ñoom maslaxa ci dara moom Ibnul Arabi moo tax mu ne ñoom dañoo amuk tëju ñàkk a am dégg-dégg xamuñu na yàlla di waxe xamuñu na yonent bi di waxe ba tax ñu ne da ngay jàng ba pare doog a istiaada te mu ne Abu Saïd wax na ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana yataawadu fi salaatihi qabla alqiraa mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama istiaada bu daa jàng alquran istiaada bi la daa def ba pare doog a jàng alquran faayida bi nekk nag ci istiaada min asheytaani rajim ci jamono ya ngay jàng la ci gën a am solo mooy rek ndigal la dañ koy jëfee ndax jullit moom yi ko sunu borom di digal yaa xam na ella ba wala xamul ella ba la ko ca war rek mooy jëfe jullit du laaj lu tax laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun yàlla kenn du ko laaj lu tax lu mu digal ci yow sañoo koo laaj lu tax nu mu la digale defeel nii sañoo koo laaj lu tax may defe nii ndax kenn du ko laaj lu tax kon bu diglee jëfe kon sabab ba tax ñuy istiaada bu ñu jàpp ni bu ñu istiaada seytaane day daw loola nga gis ni seytaane mi ngi la jege ba tey kon lan mooy njëriñul istiaada suñ borom a ñu ko digal dañu koy defee na mu ñu ko digalee la ca des nag lu mu ñu ci wax wala lu ci borom xam-xam yi génne ci ay illa ñu nangu ko gëm ko waaye ñu xam ni ndigal la rek te ndigal mooy jëfe kon istiaada min asheytaani rajim faayda ga ca nekk ga ca jëkk gën caa rëy gën caa màgg mooy ni sunu boroom a ñu ko digal dañ koy def jeex na tam ndax yemuñu digal faayda ya ca nekk mooy jëfe ko rek yemuñu digal faayda ya ca ne mooy jëfe ko rek yemuñu tere it faayda ya ca ne mooy teet ko rek wattu ko sori ko am nañu ne nag istiaada li tax mu digal ñu ko mooy ngir mu dox moom yàlla sa diggante ak diggante waswasatu seytaane jiix jaaxa ga mu lay jiix jaaxal ngir nga mën a tàggoog moom moo tax sunu boroom dal di lay digal ne la nga istiaada lu jëkk ngay jàngal Qur'an kon loola mooy li aju ci wàllu juróomi masail yi nga xam ne dafay aju ci kon juróomi masala yi aju ci al istiaada comme ni ñu ko waxee suratul fatiha saar la boo xam ni la ca nekk ci ay atte bari na lool koor gi yëpp mënoon nañoo yem ci suratul fatiha imam Razi wax na ni moom suratul fatiha génn na ci fukki junni masala yoo xam ne dañuy aju suratul fatiha rek mi ngi koy junj ci mi ngi koy wax ci mafatihul xayb at tafsirul kabir di fukki mujallat ak juróom benn di tafsiram bale ca kaw mi ngi cay wax loolu ne suratul fatiha man génnees na ci lu toll ci fukki junni masala yuy aju ci saar wi rek te luñ la ci wax rek nga ne tigi masala mii kat dëgg la saar bi mënees na ko caa dégg waaye kon moo tax dinañ ci taxaw comme ni ñu ko waxee donte day doon ñaari dars ñu taxaw ci suratul fatiha ngir mu gën a leer ndax jubluwaay ci dars yi du firi alxuraan rek du firi alxuraan yëpp waaye génne atte ya nekk ci alxuraan te suratul fatiha attey fiq ya ca nekk dafa bari lool te daf ci bari yoo xam ni it mazhabu Malik da cee wuuteeg yeneen mazahib yi moo tax incha allah danañ ci taxaw bu ñu yàlla dimbalee mën nañ koo mottali ci dars bii di ñëw incha allah wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain